dem beeg dikk bi ñu ànd ceeg Oumoul Khayri Bass bi nga xam ne tey day waxtaanee Ndiaga Ndiaye ñu jàppee ko un modèle ci transport bu Sénégal. waaw figure emblématique ci li nga xamante ne moo di transport urbain fii ci Ndakaaru ba ci sax yeneen i gox léeg-léeg da nga fay seen li nga xamante ne moo di oto yooyu ñu dippee Ndiaga Ndiaye. moo tax ma la sànq un nom une marque l'exemple indélébile ndax boo dee xool Ndiaga Ndiaye mooy ki nga xamante ne dafa jóge fu sore. dooree ci ab chauffeuru taxi waaye nag teeree ci li nga xamante ne nii moo di am à sa possession plus de 150 minibus yu nga xamante ne nii boo ko dee xool mooy car yu weex yooyu nga xamante ne macha allah moom la ñu dippee Ndiaga Ndiaye. Ndiaga Ndiaye mi ngi judd ci atum 1931 ci gëstu yi nga xamante ne jot nañu koo def fële ci Daaru Muxti moom nag papaam mi ngi ko yebaloon mu jàngi Taïf waaye mu gis rek ne war na mën a nekk ci leneen itam mu daal di dem féete Mbàkke waaye ba mu fa nekkee itam macha allah daal di tàbbi ci wàllu transport dem beeg dikk bi doon lu nga xamante ne lu mu bëggoon lool la ci xolam ba tax na nag gis nga tey li nga xamante ne noonu la ko ci yàlla defal mu di nag entrepreneuriat bu nga xamante ne tàbbi na ci waaye itam doon lu nga xamante ne itam dafa ci tarbiyu ba ci sax wàññi gi nga xamante ne yenn ci ay paas mi ngi ko doon wàññi ba keroog ba mu tasee ci Daaru Muxti ci seede yi nga xamante ne nangoo nañu ko ci benn chauffeur bu nga xamante ne jot naa dund ak moom muy wax rek ne moom mi ngi tudd Serigne Thiaw ci gëstu yi nga xamante ne ba tey jot naa ko def di wax rek ne moom Ndiaga Ndiaye dafa meloon ni ndijaayam ndax lu bari ci jeunesse am da ko passé ci ay côtéem ba tax na nag lu bari ci moom jot na ko xam waaye muy wax rek ne ca taxi brousse yooyu nga xamante ne jot na ko dawal ndax nekkoon na chauffeur de taxi ca la xamante que Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mi nga xamante ne nekkoon na fi xalif général des Mourides yàlla na yàlla yokk leeram te taas ñu si barkeem mu doon nag xamante bu ko jural njëriñ lool ndax ca la ko ñaanalee ne ko lii daal bu njàkkul maa ngi ñaan yàlla na nga gën a avancé ci li nga xamante ne yaa ngi koy yëngu ci wàllu transport ndax njëkk yu néew yi nga xamante ne à l'époque mu ngi ko doon fayeeku ci yenn distance yu nga xamante ne diggante Touba kii Daaru Muxti wax dëgg yàlla doon na lu am solo waaye balaa ñuy sori Seydou am na témoignage bu nga xamante ne ni suñu ay naataangoo yu RTS jot nañu ko am ci kenn ku nga xamante ne ni doom la ci moom nekk tey kilifa ci AFTU yi ngay gis bus Tata yi di Jibi Ndiaye ñu teewlu ko dellu siwaat ci plateau bi. waxtaan bi am na solo mais balaa ñoo gën a xuus ci waxtaan bi avec la complicité comme on le disait tout à l'heure de la régie dañuy am benn photo boo xam ne grand ji bi dama lay ñaan nga à l'écran yow lan ngay jàngat ci moom waaye itam lan nga xam ci moom mu nekk ku Sénégal peut-être xamul bu baax. très bien wax kii de moom wax si moom sax day xaw difficile par rapport ak li mu nekk suñu waajur wax ci moom day difficile mais dafa nekk un monument pour le Sénégal dafa nekk koo xam ne dafa liggéeyal Sénégal dafa nekk koo xam ne dafa tette Sénégal parce que tey jii dégg nga ay transporteurs yoo xam ne yu bëri seen base ci moom mi la mooy ci garage am la ñu amee base fa lañ doon defee seen i tôlerie fa lañ doon seen i peinture fa lañ doon defee seen lépp am na ci ñoo xam ne sax moo leen buñ amee oto moom ngir yàlla moom moo leen jox oto donc dañ koy encore une fois di ko ñaanal fa mu tëdd yàlla na ci suuf Darou Mouhty yàlla gën a sedd ci kawam ak mboolem jullit waaye daal c'est un monument boo xam ne Sénégal war na ko delloo njukkal nag le président Macky Sall décoré woon na ko mais maa ngi wax le président Diomaye Faye tamit mu am lu mu ko defal maanaam li ñuy wax ay tudde ci ay loo xam ne ci koo xam ne activité ba nga nekk la lu mel ni ay gare routière lu symboliquement ñu tuddee ko dara ci réew mi incha allah dina nekk loo xam ne lu jaadu la lu baax lay nekk parce que day nekk référence par rapport aux générations xam nga génération yi loolu la ñu war a am koo xam ne dañ koy xool ni li moom domaine bi la nekkoon def na ci lii dama bëgg a egg foofu et loolu c'est important turam weesu xar kanamam parce que ñu bëri peut-être duñ ko ràññee sax exactement l'humilité c'est ce qu'on appelle l'humilité voilà très humble mën na laa romb doo xam mooy kan mais loolu mag ñi moom yàlla moo leen jagaleel na loolu mais de toute façon daal li ma ci mën a wax rek te du ma ci gudd parce que am na loo xam ne soo ko waxee sax ñu ne nangam mais je sais que c'est un exemple pour les Sénégalais c'est un exemple pour le secteur des transports. lan la léegi yow. c'est ça vas-y. lu ma jàpp lu ma léegi mën naa ne transport la dans mon cœur dans mon esprit dans mes activités parce que aujourd'hui je méritais d'être un directeur général un ministre autre chose parce que nit ñi jàng ñoom laa jàng mais transport moom ma gënal moom laa bëgg moo tax ma nekk
métier. En tant que doom nag. lu ma léegi mooy fulla fayda ak liggéey. la marque déposée Ndiaga Ndiaye comme lekk. xamal dans d'autres pays dañ doon wax ne symbolique dina doon ko mën a màggal ci yeneen réew yi. parce que bañ marque Mercedes 508 la. mais lu tax ñu tuddee ko Ndiaga Ndiaye. ci Sénégal kenn xamul Mercedes 508 sax. voilà marque bi sax kenn tuddee ko. à l'époque les véhicules Mercedes 508 étaient des fourgons. noonu la ñu ñëwee fourgon la ñu ñëwee moom moo ko njëkk a initié comme aménagé ko def ko véhicule de transport ba. xam nga yàlla moom lu muy def rek am na lu tax mu koy def ak seeni ñaan ak leneen yoo xam ne jaar nañ ca parce que ñoom tamit mag ñi dañu ñaan la moo tax ñaanu may ko xeeb yoonu Daaru Musi bi am loolu am solo voilà exactement donc dem ba lii paasu Daaru Musi Dakar nga def 400 francs sëñ Modou Awa Bal ne la man de ñaan naa lii mu ngoog mu mel ni kenn ci njabootu Ndiaga Ndiaye moom ñuy waxtaanee waaye tamit mu nekk moom it ci transport. exactement la baay ba nekkoon la nekk moom itam boobu les secteurs la taamu ndax yaa ngi dégg mu naan jàng na liñ ci njàng waaye transport moo ko ñor transport la bëgg a nekk ci la yëngu mu di nag témoignage bu am solo Seydou ndax yaa ngi dégg lu bari lu nga xamante ne mënees nañ ko for ci yooyu les kàddu muy ne nag moom gis nga ñu bari tey dafa doon seen référence ñu bari tey bu ñu amee garage yàlla ak moom la ba tax na tey bu ñu dee yëngu ci wàllu transport xëy na moom moo leen xalal yoon gannaaw ba yàlla wéyee léegi ne buñ ci toppee itam ba tey ci témoignage yaa ngi dégg itam muy wax ne ba mu tasee kilifa gi ba mu ko waxee ne ko 400 francs yooyu ngay def ci yoon bi boo dëkkul de incha allah di nga ci am yeneen ak yeneen ci ay xéewal te moom sax nee na wax ci moom dina ko xaw a jafe lool ndax dafa doon seen référence léegi leen li nga xamante ne moo di transport waaye léegi leen li nga xamante ne moo di ay valeur Ndiaga Ndiaye bu ñu ko dee wax tey ñu bari mënuñu ko xàmmee ndax ñu bari xëy na jàppoon nañu ne Ndiaga Ndiaye oto yi moo tudd loolu waaye ndeke nit ki moo jël ay otoom tuddee ko Ndiaga Ndiaye mu di marque bu nga xamante ne tey fépp ci Sénégal foo ko wax nit yi dañ koy dal di xam ndax Ndiaga Ndiaye doonoon na ku nga xamante ne ku ëmb la ni ñu ko waxee moom doom ji nee na ji bi bu la romboon tey xëy na mënoon nga bañ a xam li nga xamante ne ni mooy moom ak la nga xamante ne moom la doon ci atum 1985 Abdou Diouf président Abdou Diouf décoré woon na ko def ko chevalier de l'ordre du Lion léegi nag li nga xamante ne tam moo fi am solo te moom ji bi mu di ko fàttali mooy ne gannaaw itam ba ko Macky Sall décoré tey war nañoo àgg ci delloo ko njukkal ci naka mooy am luñ ko tuddee moo xam garage wala lenn lu nga xamante ne dafa taqee ak transport te gis nañu aussi y a rien de plus normal que ñu jël turu Ndiaga Ndiaye ak li nga xamante ne def na ko yëpp ci transport yaatal gi mu ko yaatal yombal gi mu ko yombal ñu daal di koy sargal daal di ko tuddee garage boo maraîcher maa ngi wax léegi Souleymane ne ko man bu ma déggee garage boo maraîcher garage Ndiaga Ndiaye moo ci gënoon a jekk man ci li ma jàpp parce que tamit li ñu koy wax rek ku deful dara itam duñ la defal dara waaye moom dafa marqué ay empreinte am ci li nga xamante ne ni moo di transport sénégalais notamment transport urbain parce que nag wax dëgg yàlla gis nga il faut rendre à César ce qui appartient à César def na li nga xamante ne moom la def tey jii dëddu na peut-être à titre posthume buñ koy rendre ko hommage yëkkati ko ba ndaw yi nga xamante ne tey ñu ngi yëngu ci wàllu transport xam ne yoon bi lii la li nga xamante ne nii moo di seen référence Ndiaga Ndiaye la parce que nag Ndiaga Ndiaye mu ngi koy wax dafa doon jël ay oto yu nga xamante ne ay Mercedes 508 la daal di koy transformé def ko ay transport en commun mu ñëwee fii gis nga ay emploi direct ba ci indirect da ciy daal di am ndax ay garage la amoon moo xam Daaru Murti moo xam Thiès ñaari garage yi yooyu la njëkk tàmbalee waaye ba mu ca tàmbalee itam dafa xëcc ñi nga xamante ne ñoo di ay mécaniciens yu nga xam ne xarañ nañ lool ci wàll ga ñu nekk xëcc ay tôlier ak yeneen ak yeneen ci ay corps de métier yu nga xamante ne tey war nañoo bokk ci mbirum transport te loolee am du doon ci loxo neen parce que ay emploi lay jur kon mu jàppale gouvernement non seulement ci wàllu transport waaye jàppale ko ci wàllu emploi parce que nag quoi qu'on puisse dire dafa yaatal na te yaatal googu nag waroon na tax nag ba mu nekk fi ak mu ñàkk fee nekk ñu daal di koy sargal parce que tam tey fi tey dëddu na waaye ñi mu fi bàyyi ñu ngi fi te ñoom itam ñu ngi yëngu ci wàllu transport
gis nga Jibi moom mi ngi féete ci AFTU tata yi nga xamante ne tey andi woon nañ ko pour daal di rénover def li nga xamante ne tam mooy transport te gis nga ne lu ni mel tam am na plein succès donte ñoom ñu ngi wéy sax di laaj ne état bu leen accompagner woon xëy na mu leen war a accompagner kon danañ gën a yaatal transport fa seen bàyyi yemoon muy point A danañ fa jóge xëy na dem point B kon mu doon lu nga xamante ne ni war nañ ci mën a bàyyi xel ministère des transports wala sax ki nga xamante ne moo di tey ki féete ci nguur gi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye xëy na itam war nañ ko mën a lancer boobule appel ñu xam ne daal wax dëgg yàlla mag ñaa ngi fi te seen liggéey doon na lu nga xamante ne mënuñoo wax ne dafa nax saay parce que plein succès la doon mu doon ci wàllu transport waaye itam surtout ci entrepreneuriat bi nga xamante ne da koo def ndax Ndiaga Ndiaye Seydou maa ngi gis ci ay gëstu yu ma doon def ne mi ngi am permis atum 1955 xoola ñooñee nga xamante ne dañu nekkoon ay transporteurs modèles doon ñu nga xamante ne ci jamono yooyu doon na néew peut-être ngay dégg ay accident yu ni mel transporteur dafa doonoon ku nga xamante ne wax dëgg yàlla modèle lay doon am lu muy incarné di sàmmoonteeg li nga xamante ne moom la leen yoon sant ba nga xamante ne tey xëy na dégâts yi doon na lu nga xamante ne lu néewoon la tey xool nga tey transport ni mu jaxasoowee xool nga tey li nga xamante ne moom lañ ci nemmeeku ci ay dégâts moo xam matériel moo xam humain parce que gis nga accident la muy yóbbu ci ay nit gis nga tam la muy def ci ay blessé na muy néewale doole li nga xamante ne moo di suñu koom kon jot na ñu bàyyi ci xel delluwaat ci ñi nga xamante ne nii ñoo di suñu ay référence parce que tey transporteur boo fi jël daanaka boo jëlee ñaar ba ñett la xëy na dana bokk ci ay référence yu mu lay limal mu di Ndiaga Ndiaye kon war nañoo mën a wax Ndiaga Ndiaye bu ñu nee Ndiaga Ndiaye ne transport waaye bu ñu nee transport dinañ ne un nom une marque l'exemple indélébile parce qu'il a marqué le transport de façon indélébile. tey kooku la ñu andi woon. kooku la ñu andi woon en tout cas comme ni nga ko waxee mu nekk exemple ci transport. il a marqué son temps marqué na et puis comme on dit li ci gën a am solo c'est-à-dire le plus grand succès dans tout ça mooy from zero to hero. li ñu naan from zero to hero. mooy ces exemples de Ndiaga Ndiaye fi ñu départ ak fi ñu arrivé. foofu ngay gis ne tey je peux dire que ne tey ñoom coono bi ñu dajoon tey seen doomam bi di wax ne du ko daj. parce que ñoom ils ont bâti tey seen doom dañuy gën a mën ci transport moderne la ñuy gën a dem ak ci yeneen ak yeneen tey boo duggee en parlant de Beaux Maraîchers je sais même pas merci Oumou Khayri man tur bi sax yaa ngi koy wax mu ngi may xalaat loo. fan la jógee ak luy Beaux Maraîchers c'est une belle question. Kumpa war na ci jóg Kumpa war li ñu ñu lool fu tur bi jógee Ndiaga Ndiaye mérité bien ce nom-là et puis ñu tuddee ko ay kii yu mel nii c'est-à-dire c'est important même de les rendre hommage à leur vivant ay nit yu mel nii nga rendre hommage à leur vivant c'est important donc tey mais nag à titre posthume aussi weesuwul on peut toujours les rendre hommage ci ay yeneen occasion parce que transport tey coow li bëri na ci transport yëpp mais au moins ñoom it def nañ ci li ñu ci war a def et je pense que success story à l'époque c'était pas facile c'était pas donné à n'importe qui te yàlla defal na ko ci barke this is a very big success story et tout ça donc voilà c'est important Souleymane Ndiaga Ndiaye un exemple quand même à suivre mais surtout à même enseigner. wallaay à même enseigner ndax dafa indi lu am solo ci histoire transport fii ci réew Sénégal Seydou Nourou. li ma gën a neex ci histoire bi rek comme ni nga ko waxee dafa jóge ci zéro ba nekk li nga xam moo di héros loolu dafa ne encore une fois ne ndaw boo nekkee ci yoon woo xamante ni amaana yoonu teraanga la foo nga am foo jaar. du da ngay tëb rek. nekk ci teranga wala da ngay tëb rek la nga xamante moom nga bëgg ci secteur bi nga am ko donc il faudra impérativement passer par des étapes yoo xamante moo leen mën a permettre tey ji fu ñu tuddee ñu tudd la fu ñuy sargale aussi ñu sargale et je pense que Ndiaga Ndiaye aussi tamit daanaka ci yoon boobu la jaar ndax boo xoolee tey transport moderne bi ngay wax ay TER ay BRT Ndiaga Ndiaye moo la fa daan yóbbu tey boo daan dem Louga boo daan dem Thiès boo daan dem moi j'ai pris Ndiaga Ndiaye jusqu'à Vélingara Ndiaga Ndiaye ci màggal yi ci gàmm yi lu leen daanaka Ndiaga Ndiaye moo daan ziar général nañuy rangale moo ngi woy di def li nga xamante ni moo di rôle am ci li jëm ci wàllu transport en commun mais également loolu dafa wane rek travail bu am solo bi nga
xamante ni moom góor gi daana ko def na ko et ku def lu rëy comme ni nga ko waxee am lu rëy et doomu Sénégal yu mel noonu wax dëgg yàlla saa su ne dañ leen war di sargal ndax dañuy doon ay modèle ci ndaw ñi nga xamante ji ñu ngi bëgg dugg ci transport bëgg ñu aussi def ci seen i preuve et je pense que comme Abdou Diouf l'avait fait Macky aussi def na ko et je pense que ñii fi toog aussi tamit ñoom wax dëgg yàlla ci tànk yooyu la ñu nekkoon gis nga soo gisee tur yi tali yu bari wala ay rue yu bari amoon na ñeneen ñu ko tuddee woon waaye ñoom bëj ñi dañoo jàpp ni ñu suñu réew am nañ ci ñoo xamante ni liggéey nañ réew mi nekk nañ ay nit ñoo xam wala ñu leen tuddee ay tali pour non seulement rendre leen hommage mais également permettre à la population ñu jël ñooñu comme modèle et je pense que kii di Ndiaga Ndiaye donc bokk na ci je pense que garage bi nga xam ne garage boobu maraîcher la war nañ ko mën a tuddee ndax liggéey na fi liggéey boo xamante ne ci wàllu transport nekk lu ñuy dindi ndax la preuve mooy Ndiaga Ndiaye ba léegi ñoo ngi wéy def li nga xamante ni moo di seen rôle. jëlal exemple boulevard Général de Gaulle nañu ko soppee def ko boulevard Mamadou Dia dimension de l'homme boobu moo ni toll kon dafa jaadu woon ñu def ko et bañ ko defee les gens ont applaudi parce que dafa doonoon lu nga xamante ne nii dafa am solo te dafa jotoon ñu def ko parce que Mamadou Dia quand même wax dëgg yàlla quoi qu'on puisse dire li xewoon ak nangam sang mais ku am mérite la ku amoon fulla ak fayda ci taxawal réewam la patriote bu mag la woon macha allah ñu ñaan ko yàlla yokk ay leeram leneen la sa toftalu mooy Seydou dafa baax yaa ngi wax léegi Ndiaga Ndiaye war nañ di ko jàngale et moi je dis oui parce que jàngale boobu dafay aju ci séminaire yi nga xamante ne dañ koy organiser ñeel transporteurs yi ñu di xool apprenti yi nga xamante parce qu'il a été apprenti ñuy xool apprenti yi nga xamante ne tey ñu ngi lang ci Ndiaga Ndiaye yi comportement yenn yi ñuy faral di am ñu teg leen ñu toog ñu wax leen kii nga xamante ne tey moom la oto bi di wuyoo turam fii ak fii la jaar nii ak nii la doon doxalee ba mu cay toll kon yéen amu leen droit di defee li nga xamante ne nii mooy ni ngeen di defee nii ba ñu leen koy reprocher dañu war a am benn comportement bu nga xamante ne irréprochable lay doon parce que tam gis nga Seydou booy nekk ci keppaaru nit da ngay jëfee la nit ki doon jëfee parce que bu doonee sa référence yow war nga li Youssou Ndour doon wax lu waay di wuyoo da koy nduroo parce que loolu tey la ñu war a xaar ci ñi nga xamante ne ñoo di ay transporteurs ñi nga xamante ne ñoo di ay apprentis ba nga xamante ne tey tali bi danañ sa doxal lépp loo xamante ne nii moom la yoon teg ñu war koo def dafa baax ñuy sàmmoonteeg yoon parce que dëkk bu amul yoon également la fay pëccëxoo dafay dal di bari. day bëri mu ngoog merci beaucoup en tout cas Mour Khayri ci lu am solo bi nga xam ne moom nga indi tey c'est important souvent ñuy waxtaanee nit yu mel ni ay exemple lañu ñu leen di kii surtout ci wàllum liggéey merci beaucoup Mour Khayri il est 10h passé exactement de 45 minutes mu ngoog sans transition d'ailleurs dañuy jël Ndiaga Ndiaye dem fu la ci diwaanu Sakal sama dëkku maam boobu bu ko defee j'ai beaucoup de parents là-bas à Sakal macha allah d'ailleurs mes petits frères ñoom foofu lañu jàngi alxuraan donc macha allah donc ñu dem ca Sakal après Louga kumpa lay nekk ñu ànd ci ak Souleymane salaamaaleykum encore une fois waaleykum salaam Seydou Nourou comme ni nga ko xëyee ñu fas yéene xamale ak askan bi Sakal bi passé Tataguine lañ Tata ak Gina alors Sakal nag nekk localité boo xamante ni mu ngi nekk ci région bu Louga à 25 kilomètres de la région de Louga mais également à 40 kilomètres de la région de Saint-Louis. alors Sakal moom it nag Seydou Nourou pour xam li nga xam moo di histoire bi faw ñu remonter daanaka ci année 1549 kii di Birane Samba Loum nag moom moo sañ ci dëkk bi nga xamante ni moom lañ naan jaaxa moom nag am na yeneen jaaxa yoo xamante ni da nga koy faral di dégg mais jàpp na jaaxa bi moom mooy taawu jaaxa yi nga xamante moom ngay dégg ci yeneen zone yi